auzu billahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. dina bin sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak alaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifahou dina Darou Salam Chifahou dana seet bu la seetee wala sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defi ji ko ba nga dem defi ji ko tey dañ leen andil koo xam ne nii yàqu-yàqu da koo dab ci wàllu liggéeyam ndax loolu bari nañu koy jàmbat lool liggéey ba yàgg sa nga yàqule way la say mbir demeetu noonu daal waaye lu ci maanaam daal lii moom da koy saafara yàqu-yàqule nag dafa am du koy waral ci doomu aadama bala nga koo faj danga koy wax li koy waral. liggéey dana waral nit ki ñu sànni koy liggéey yu bari dana waral liggéeyam yàqu. rab dana waral nga doon am ba yàgg sa liggéey yàqu. cat dana ko waral loolu liggéey ba si liggéey nit ñi di la cat rek sa cat yooyu nag yàq sa liggéey. dana waral laa tamit nag nga tooñ waaju baax tooñkat di liggéey di am wërsëg nga gis sa bopp tegatoo kenn muy nit nawlootoo kenn ngay mel ni kuy xaw a tooñ nit ñi daal wala nga xeeb leen loolu tamit dana yàq liggéeyu nit ki ak yeneen yu bari yu aj yooyu waaye ñeenti yooyu max moom day yàqu doomu aadama. rab da koy def, cat da koy def, tooñ da koy def, liggéey tamit da koy def waaye lu mu ci mën doon ci yooyu maax yëpp na def lii may bëgg a wax nii bu ko defee ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala da koy saafara ndax liggéey ba yàgg sa ngay am nag sa wërsëg ba di wàññeeku wala muy yàqu loolu metti na trop ci koo xam ne ni am la xamoon waaye daal te nag képp kuy lekk ci ndab tamit nga koy ub boo lekkee pare bu dee kaas la booy naane nga koy dëpp ndax yooyu tamit seytaane di ciy jaar di yàqal doomu aadama. wa ilaa booy tëdd tamit nga fay sa làmp booy tëdd ngay fay say làmp nekk moom it seytaane di ciy jaar di yàqal nit yooyu da koy def. wala kaas bi nga doon naane doo ko dëpp boo naane pare danga ko war a raxas ba mu set nga dëpp ko wala ndab looy lekkee boo lekkee pare danga ko war a raxas ba mu set nga dëpp nga tëj ko wala nga dëpp ko bëgg mën a tëj yooyu seytaane da ciy jaar di yàqal doomu aadama bi ay yàqu yu doy war lu jar moytu la nag. waaye ko doon liggéey ba yaakaar ne liggéeyam yàqu na day bind bismillahi rahmaani rahiim yi ma bind yasine aaya baa ngi nii première aaya yasine nga tekki lii laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina première aaya yasine nga tekki loolu. deuxième aaya bu ñëwaat wal quraanu hakim nga tegaat ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. kon daal yow mooy déglu li ma bëgg a wax mooy aaya boo bind ci sourate yasine da ngay bind laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina ba saar wa jeex nga wut parfum sax faran def ca mu sangoo ko juróom-ñaari fan insha allahu rabbi loola ci kàttan suñu borom dana ko bàyyi. kon da ngay bind sourate yasine aaya boo bind nga def ca teg ca laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina ba saar wa jeex nga def ko saafara def ca parfum bu ñuy wax saxfaraan mu sangoo ko juróom-ñaari fan insha allah rabbi loola ci kàttan suñu borom dana ko bàyyi. bu ko defee juróom-ñaari fan tamit bu ko neexee mu dolliwaat ko ba mu ñetti juróom-ñaar muy 21 jours kooku képp kuy liggéey la sa liggéey yàqu wala sa am demi wutul noonu nga doon am ba yàgg sa am wàññeeku bu baax a baax ci kàttan suñu borom boo defee léegi suñu borom dana la suturaal. ñoo ngi leen siyaar baax di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci àjjuma ji sell ji.